الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على النبي المصطفى وعلى آله وصحبه وعلى ñeeni mbokk bi ziar ñeeni Yàlla subhaanahu wa taala bu defee tawfiq te defal nañ ko kon tey jàpp naa mooy ñetteelu jotaay yoo xam ne tàmbali nañ ko te mu aju ci leeral benn mustalax bu ñu xam ci waa tasawuf mooy mustalaxu alfana waaw ñu si woon ci leeral ne mustalax boobu di yenn saa yi am na ñoom lañ ci jul moom mooy alfana an wujudi siwa ñu leeral lañ ci war a leeral dellu war ci natuwaay ma alquran ak sunna ba mu leer ci alquran ak sunna ne loolu du jubluwaayu jullit nekkul jubluwaay bi nga xam ne moom la yàlla subhaanahu wa taala digal ñamu yónni ñu daal di koy jottali ca ñam leen yónni tey nag ba tey dañuy taxaw foofu ci ne jubluwaay boobu nga xam ne murid bi dina ko am murid bi nga xam ne am na sëriñam leeral lañ ne mooy dafa am benn relation am ci diggante murid bi ak sëriñ bi mooy ki nga xam ne mooy wut fu mu egg ak kan moo ko fay eggale su la neexee sax mën nga ko tuddee adepte bi ak le guru soo delloo ci hinduisme ak yeneen pas-pas yoo ñooñu ju dangay gis ne li ñuy tuddee ci tasawuf sëriñ cheikh moom la ñuy tuddee ñoom guru nii fekkee tasawuf ñu daal di indi ay règle yu leer yoo xam ne noonu la taalibe bi war a mel ak li nga xam ne moom mooy sëriñ bi dangay gis ne soo delloo ci diina yooyu dangay gis ne noonu lay règle yu mel noonu la ñuy teg diggante disciple bi ak la mooy le guru loolu dinañ ci dellusi sunu egsee ji fi ñu war a comparer li nga xam ne mooy fannaaw li nga xam ne mooy kat bi nga xam ne moom la suufi bi di wër murid bi wër ak kat bi nga xam ne tamit moom la disciple hindu bi wala bouddhiste bi wala sax disciple philosophe bi ni mu koy wëree pour ñu leeral xam ne lii nii nekkut lu jóge ci li yonent yi indi waaye ci leneen la jóge waaye yonent yi ñoom ñi nga xam ne ñoom lañ yónni ci ñoom nekkut lii la ñu indi te leer loolu tax ñu tàmbali woon ci njëlbeen nga leeral li nga xam ne moom ci alxuraan ci diggante li am mooy nit ñi su leen di séparé ndax dañ séparé sëriñ ak taalibe wala dañ leen séparé ay yonent ak ñooy yónni ñoom loolu yëpp leer nañ ko ci audio yi nga xam ne ci jotaay yi nga xam ne moom moo jiitu waaye day gis ne baat bii di ku settantal utilisation baat bii di alfana day gis ne baat bi dafay dellu rek ci jubluwaay bi mu doon jubluwaay mooy dañ koy itlaq ci jamono ji nga xam ne nit ki ñoom illumination boobu dikkal na ko mooy nit ki ci jamono ji nga xam ne mu nañu egg na mooy wuril nañ ko war a bokk dindil nañ ko li nga xam ne mooy kiiraay boobu egg nag ci li nga xam ne mooy alxaqiqa ndax bul fàtte ne ñi nga xam ne ñoom ñii ñuy waxtaane te ñoom ñooy wër fannaaw gi nga xam ne moom mooy alfana an wujudi siwa leeroon nañ tamit ne am na ñoom la ñuy wër dina jege alfana an wujudi siwa waaye am na tuuti wute mooy ñoo xam ne seen fannaaw mooy al xulul am na seen fannaaw mooy al ittihaad te ñetti fannaaw yooyu ñun ci lañu taxawoon ñoom ñëpp lañu boole dëxañ nañ ci benn mbuus ci wuteeg li nga xam ne moom mooy sharia ak wuteeg jubluwaay gi nga xam ne mooy jubluwaayu li nga xam ne mooy sharia leeroon nañ tamit liñ jublu ci li nga xam ne mooy sharia waaye da ngay gis ne kon suñu itlaaqee fannaaw gi rek mooy jamono gi nga xam ne muril nañ ko mbir mi wuril nañ ko ba mu jayoog nag ba mu jàkkaarloog xaqaayiqul umur xaqaayiq bi mën naa doon ne léegi mu xam ne fii leer amut yàlla rek moom dañ ko kiiraay yu nekkoon ci bëtam rek kon groupe bi wala sëriñ bi xëccal na ko jazm na ko mu egg foofu wala boog jazm nañ ko ba mu xam ne ba yàlla daal di rogalaat ca moom wala boog jazm nañ ko ba mu doon ak moom moog yàlla ñu doon benn donte ñaar yi yëpp am nañ naam day gis ne suñ ko itlaaqee rek état boobu noonu wala boog jamono jooju noonu la ñuy jublu ci fannaaw wala ngay gis ne dafa am yeneen i baat yoo xam ne day ñëw di delluwaat ci fannaaw waaye nag am lu muy gën a préciser xam ne loolu mooy jubluwaay bi nag ndax mën nga def soo fannaaw après mooy question bi su fekkee ne fannaaw na moom fannaaw googu noonu après lan moo ci toftal ndax day fannaaw noonu rek léegi xam na ne yàlla rek fi am jeex na moom ak nit ñi ñooy am léegi day dem tibbee fi nit ñi di tibbee day jaamu yàlla nit ñi di jaamu yàlla
moom fannaawu na ba yàlla daal di rogalaat ca moom wala bokk incarné wu ca moom léegi après ndax day dellu moom mel ni nit ñi mel wala lépp léegi benn la ci moom ndax moom la nit ñi soxla la soxla wala moom am na leneen benn xusuusiya mu muy am ndax léegi moom aarif bi moom mooy guru bi moom léegi moom day xëccaate moom egg na moom léegi ndax foofu noonu kon léegi ban bii mooy am derrière loolu tey foofu mu la ñuy taxaw mooy lan mooy jub léegi su fekkee ne fannaaw na pare léegi après nit koo nga xam ne murid boobu moom egg na moom su eggee moom lan la loolu daf ñuy permettre ñu dellu ci yeneen baat yi nga xam ne dinañ ko ñoom di faral di utiliser mustalahaat yi te lépp rek di dellu ci li nga xam ne moom mooy fannaaw waaye dafay am lum lay sens mu lay jox dangay gën a comprendre fannaaw gi lan lañ ci jublu dañuy delluwaat ci baat yooyu d'une manière générale nag mënuñu ko jël benn par benn donte boo jël benn par benn nag mën na am lu ko am différence ak beneen bi waaye nag ñoom ñëpp am na lu leen boole bon dañ koy jël ñoom ñëpp d'une manière générale pour taxaw ci jël la nga xam ne moo leen boole ci sens daal di koy nattaat ci alquran ak sunna pour xam ndax ba tey loolu war a doon jubluwaay jullit bi ndax loolu luy eggal nit ki yàlla la wala lu koy dëppuloo la sax yoon ba woon ko ginnaaw di daw loolu moo tey mooy doon sunu jotaay mooy kon yeneen baat yi nga xam ne ñoom dañ koy faral di utiliser nga xam ne dafay dellu ci fannaaw waaw xam ne la muy junj rek mooy egg gi nit ki egg mais rek dafa am lu muy dolli mooy la muy représenté wala boog la muy tekki mooy nit ki ginnaaw fannaaw googu nga xam ne moom mooy egg ga léegi lan lay am lan la mbir yi di def lan lay doon lan moo koy différence ak ñoom awaami lan moo def différence am moom ak ñi nga xam ne ba tey ñoom kiiraag yi mi nekk seeni bët ñi nga xam ne ibbeeguñu naa wala boog muriluñu leen li nga xam ne mooy kiiraag gi leen nëbb wala boog ñi nga xam ne ñoom ba tey mënuñoo ràññee alxaqiqa naam ak li nga xam ne mooy sharia ñi nga xam ne ñoom mënuñoo ràññee ba tey li nga xam ne mooy baatin ba tey egguñ fa mooy xamaguñ baatin bi ñoom liñ gis rek mooy zaahir waaye muriluñ leen ba ñu xam zaahir gi mooy soo delluwaatee seen li ñu gëm mooy lépp loo ñëw rek mooy am loo gis am na baatin am na li nga xam ne moom mooy al-zaahir zaahir bu ñun ci lañ nekk ñun ci loolu lañ nekk di ci wër di daw naam murid bi moom dafa dem gis guru ba sëriñ bi aarif bi mu jaz ko xëcc ko ba nekk daal di koy eggal ci baatin googu noonu soo leen nga tuddi ko xaqiqa waaw kooku nga xam ne egg rek ci xaqiqa gi rek moom ba jëñoog moom xatul umur bi nii kooku léegi moom fan fa mu egg lan la koy jox ban martaba la koy jox mu jël martaba boobu nag daal di koy natteewaat ci alquran ak sunna yenente bi sallallahu alayhi wa sallam bi wér gis ne soo ne fannaawu la muy junju mooy xaal bi nga xam ne ci lay jógee ci géeju awaam yi dem ci géeju xawaas yi mooy xaal boobu rek lay la fannaawu di rekki mooy wala boog lay junju mooy ne benn xaal la boo xam ne fii jóge na fii dem fële mais ginnaaw xaal boobu nag ci lan la fan la jëm mooy lam doon wër ci lay egg mooy maarifa xam yàlla moo tax ñu lay wax daf lay jël ngir xamal la yàlla pour xamal la yàlla foog mu fannaawu loola mooy kon day gis ne musalahaat yi jegante nañ duggante nañ dañuy bokk lu ñuy turu mais am na benn leen di tàqale tuuti mooy ne bii dafa am lu muy ci état bi la ñuy tàqale ko rek mooy nit ki dafay fannaawu su fannaaw googu su fannaawoo lu muy doon mooy lan lay am la même mooy maarifa googu noonu mën na doon ci yan anam ngay doon maarifa googu noonu nga gis ne maarifa googu yenn saa ñu tuddee ko mushahada mooy teewlu lan lay teewlu mën na doon ci yoon ga yenn saa ñu daal di ko indee ci yoon ga nga xam ne ca lay xamee mbir mi mu ci tajalli googu mën na doon tajalli daat mën na doon tajalli li nga xam ne mooy tajalli sifaat yenn saa ñu tuddee ko ci az-zawq mooy ba tey gis ne kon mustalahaat yi nga xam dañ koy utiliser dafay delluwaat ci lépp tey delluwaat ci xaal bi nga xam ne moom andi nañ ko fa mooy lan mooy xaal gi nga xam ne jëlee nañ ko ci li nga xam ne moo feeñoon ngir mu xam lu nëbbu ndaxte moom dafa jàpp ne adduna bi ni muy doxee li ñuy gis lépp dafa am ñaari mbir mooy daa am lu feeñ am lu nëbbu li feeñ daa wuteeg lii wala boog li feeñ mooy li nëbbu su fekkee dafa jëm wahdatul wujud li feeñ wute nag lu nëbbu waaye li feeñ li mu émané mooy ci li nga xam ne moom mooy nëbbu kon ngir mu xam mbir yi xaqiqatan foog mu xam xaqiqa bi mooy li ñu gis ni rek illusion la kese la moom lañ doon leeral ci
li nga xam ne mooy mitu caverne Platon bi mooy nit ñi nga dañ leen a yeew ñu jàkkaarloog ay takkandeer jàpp ne takkandeer mooy mbir yi kon nga xam ne kon suufi bi guru bi aarif bi su la neexee nga wax loolu wala philosophe bi moom li muy sekk ki nga xam ne mooy disciple bi li mu sekk ki nga xam ne moom mooy taalibe bi li mu sekk ki nga xam ne moom mooy murid bi mooy jëli ko ci xaal boobu noonu nga xam ne mooy xaalu illusion la wala xaal boo xam ne dafa nekk ci xiyal rek wala xaal bi nga xam ne dafa nekk ci dañ koo muur dañoo kiir mooy kiiraay yooyu la koy dindil su ko dindilee kiiraay yooyu kon dafay xam day xam dëgg-dëgg mbir yi moo tax ñu tuddee ko maarifa nañ muy xamee mbir yooyu noonu mën na doon ci al mukaashafa li nga xam ne moom mooy al mushahada mën na doon ci yoon nga muy jaar mooy yoonu zawq dañ ñu tuddee ko al waarit wala mën na al mutaalaa wala ilham xam ne mooy yoon yi nga xam ne ci xam googu noonu muy xam léegi foofu lay jaar mais xam loolu moom mënu foon egg lu dafa egg ci dañ koo jaz ba mu fa naaw loolu yëpp soo nee nga tuddee ko li nga xam ne mooy al kashf soo nee nga tuddee ko li nga xam ne mooy fatah xam ne kon maarifa ga muy wër mënu foon egg kon lu dul dañ koo jël daal di koy am fuñ ko jaarale ci yoon soo nee nga tuddee ko tarbiya soo nee nga tuddee ko jazb daal di koy jël jazb ko tarbiya ko ba mu mun nañ ko tuddee nu réew ba mu yéeg ba mu egg soo eggee jamono jooju muy egg mën nañu tuddee fannaaw su fannaawoo nag famille léegi ndax day doon ka mu doonoon déedéet doon ku mu doonoon kooku léegi dafa xam kooku léegi dafa ñam kooku léegi dafa gis kooku léegi dafa dégg mu tuddee ko kash mu kashafa di am ay anwaa waaye li ñu yitteel tey mooy kon loolu noonu muy xam googu noonu lu mu ak la muy xam lan la ak yoon ga nga xam ne mooy yoonu xam nga loolu ñu jël daal di koy teg ci alquran ak sunna mooy ne dafa am beneen yoon bu wuteeg bu yàlla soo daal di tàqale ci ñoo xam ne dafa am ñoo xam ne yoon gii la ñuy xamee am ñoo xam ne yoon gii la ñuy xamee ndax mbir yi faw ñu jël ko delloo ko foofu in tanaza'tum fi shay ñëpp xam ne ko ruddu lillahi wa rasul saa bu ñu werantee ci mbir rek fañ delloo ko yàlla sun borom wa maxtalatu fihi min shay fa xukmu ila allah amut ci loo leen di munti werante loolu dafa tëj benn bépp buntu la tëj amut ci loo leen di munti werante dañoo werante ci lan mooy kashf lan mooy mukaashafa al mukaashafaat mooy lan mooy az-zawq dañoo leen ndax li nga xam ne mooy ilham dañoo werante ci lan mooy al mutaalaa al mushaahada dañu werante ci kii ne lii la kii ne lii la wér na wérut am na amut wa maxtalatu fihi min shay fa xukmu ila allah atte ba ngi ci yàlla sunu borom yàlla subhanahu wa taala lan la di jox mooy téeram bi alquran yàlla subhanahu wa taala yónni ñun ab yonent dalika xayrun wa ahsan taawila amul yoon bu ko gën a wér amul yoon bu ko féetee amul yoon bu ko féetee bu ko féete kaw wa kadhalika ja'alnaka ala sharatin min amr am na dañoo werante ci benn mbir ñun ñëpp werante nañ ci dañoo werante ci xaqiqa waaye werante wuñu ci sharia kon mën nañoo dellu ci sharia ka nga xam ne moom ñaar ñi dàquñu sharia waaye la ñu dàq mooy xaqiqa kon la nga xam la ñuy dàq moom mën nañ ko delloo ci li nga xam ne dàquñu ko mooy sharia gi te waxoon nañ ne nag sharia moom mooy lépp leneen lu dul sharia leer nañ ci jotaay weesu mënul doon lu dul hawa ndax yàlla sontal moo ñu woon ne sharia la wuteeg moom mooy hawa kon su fekkee ndaam leneen lu wuteeg sharia moom niñ ko mënti tuddee ne bànneexu bakkan ci bànneexu bakkan kese lay dellu waaye jugee ci yàlla sunu borom lan la nga xam ne moom la mooy tàqale léegi lan mooy tàqale ki nga xam ne mooy xaami bi ak ki nga xam ne mooy aarif bi ki nga xam ne moom daa bokk ci xawaas lan mooy tàqale li gën a fës ci leen di tàqale mooy ne ci tasawuf mooy ne ki nga xam ne mooy aarif moom dafa jonjoog mbir yi moom soxlaatul waasita moom day tubbee moom dafa xam la nga xam ne moo nëbb mu al ghayb mooy kon ki nga xam ne mooy wut maarifa xam moom la muy wut mooy maarifatul ghayb wala muy wut mooy toog fii di jonjoog li nga xam ne moom mooy lawhul mahfuz moom la muy wut mooy fa yeneen yi di tubbe mu fay tubbe mbiri day rogalaat directement yenn saa yi ñëw ci xolam mu daan ne haddathani qalbi an rabbi yenn saa yi day dégg ñu wax ko yenn saa yi day jonjoog moom nii gis naa ko yenn saa yi da koy ñam mooy zawq ko yenn saa yi mu doon ilham mooy lan mooy kashf daa am ko fàtt koy ibbil mbiri kon ki nga xam ne moom mooy kon la ko doonal gaaya ba ci murid bi mooy fii la bëggoon egg moom
moom murid bi moom dafa ko nekkate la moo taxoon ñoom ñu am relation ñu bañ delloo ci alquran ñu fekk fa relation yónnee ko yeneen fekk ñu fa yor relation sëriñ ak taalibe fekk ñu fa lañ fa fekk relation seen taalibe mooy xuloo ngaayoo rek waaye dañ fa fekk nekkuloon loo xam ne mooy li nga xam moo dajale ñëpp kon da ngay gis ne fii ngay tàmbalee comprendre kon moom lam doon wut ci guru ba lam doon wut ci sëriñ ba su ma nee guru bi mooy ci hindouisme noonu lañ koy tuddee naam lam doon wut ci sëriñ bi lam doon wut ci aarif yi mooy génne ci tàkkale gi nekk ci l'islam gi nga xam moo nekk alquran ñaari ñi nga xam ne mooy ay yonent ak yonent moo dafay génn foofu moom beneen mbir lay indi moo da ngay am problème pour delloo ko ci alquran alquran soo dee nga fay fekk rek mooy ñi nga xam ñoom lañ yónni ak ñi yónni ci ñoom leeral nañ ko ci yore yi jiitu ñooñu lañuy laaj yéen loo leen jottali ñii luñ leen tontu ñoom feneen lañ nekk ñoom dañoo ñëw nag xam ne mbir yi nga mooy xaqiqatul amr al xaqiqa ñoom la ñu xam moo da kii deel bi islaam dafay faral di wax dafa doon wax wala ba dañuy toxal jële ci ñoom ibn arabi andi na ko ci al futuhat al makkiya dafay faral di wax ne wala ba da doon wax axadtum ilmakum maytan an mayt day wax xawaas ñi nga xam ne ñoom seen ba tey ñu ngi ci kiiraay yi dañuy wax ne yéen seen xam-xam gi fi ñu ko jëlee mooy ci ñu faatu ñu jëlee ci ñu faatu diw sàngam faatu nga jëlee ci moom ñun noonu lañ jëlee xam-xam ata alquran noonu lañ ko jëlee alquran bi yàlla subhanahu wa ta'ala ko jox Jibril jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi jàngal ko saxaaba yi jàngale ko ñu jàngal ko ñu ammatul qurra am ñoo xam ñoo ko jëlee ci ñoom mooy ak ruwaat yooyu noonu amay at-turuq am ñu jëlee ci ñi nga xam ne ñoom ñoo jëlee ci mooy jëlee ci waaye mooy turuq yi ñi jëlee ci turuq yooyu ñu al wujuh nga xam ne kon alquran gi dañ ko jëlee ci mayt an mayt munoo jàng alquran amul bay jàng lu di nga jàng ci qiraa sàngam naam riwaaya sàngam tariq sàngam wajhu sàngam ba mooy mayt an mayt am na xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu yëndee lu dañu nga qaala fulaan axrajahu fulaan wa rawaahu fulaan an fulaan ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom ñu da ngay fekk ne faatu nañ kon léegi kooku nga xam ne moom murid bi nga xam ne moom fa naaw na rek ba am maarifa gi ba kashfu gi bañ fattu kooku moom léegi moom nekkatut ne dafay jëlee xam-xam ci loolu mun axadtum ilmakum maytan mayt wa axadna ilmana an il hayy alladi la yamut waaye suñ xam-xam kañ ko jëlee ñoom directement kañ ko jëlee mooy ci nga xam ne moom mooy al hayy alladi la yamut mooy yàlla sunu nga xam ne moom daa dund moom mos di dund te du faatu moo tax mu naan haddathani qalbi min rabbi naka la ko jëlee moom ne xolam moo koy ci xolam lañ koy def mooy zawq gi ilham nga tudd ilham ci anwaalukum kashfaat la bokk liñ jublu ci baari ilham am na ilham gu wér kashf am na loo xam ne mun islam saxal na ko mais liñ jublu mooy ci lii mooy ne jëli gam ne jëli direct la léegi yéen ñoom la ñuy wax ñoom qad haddathani qalbi an rabbi wa antum taquluun haddathani fulaan te yéen la ngeen di wax rek islam yi wax de yéen leen di wax mooy diw sàngam moo ñu xamal wala bokk di sàngam moo ñu wax moo ñu nettali waaye dahu kooku anam mu maat kooku faatu na an fulaan waaye dahu waaye kooku faatu na kon kooku moom pare nañ ci kon ki nga xam ne moom egg na ci moom léegi dootu nekk fii moom fa muy jëlee xam-xamam naan la lii sax nag sax de moom léegi xaqa parce que dafa muri xijaab yi moom yéen leen nëbbu woon moom da ko dindi da ko muri ba janoog moom daa janoog borom bi dañ ñëw ci gis lañ jublee gis yàlla moom dafa janoog mbir mi wala xaqiqa daf ko janoog moom su fekkee ne waxtatu wujud la bul jàpp dafay janoog ab jëmm ndax moom amuk yàlla gi benn lépp soo ko amuk yàlla gi doo ko mën a comprendre lu dul ci nga jël am gi d'une manière générale mooy le panthéisme ba nga xam ne Spinoza bokk nañu gën a développé tuddi su dee tudde panthéisme wala waxtatu wujud mënoo tudd Ibnu Baaz wala boo ko foog ne Ibnu Abbas Ibnu Umar doo dégg loolu da Spinoza ngay dégg ay Chiova ngay dégg ay tur yeneen yoo xam ne mosoo ko dégg say maam bokk koo xam ne ci diina la nekk ngay dégg ndax foofu la jugul ci yonent yi kon xam moom dafa ñëw waxatu wujud si wax gis yàlla moom xam gi la ci jublu mooy xam gi mu xam ne lépp yàlla la waaye bu jàpp dafay jànnoo ko ak jummu naam ka nga xam ne moom jàpp na wala bokk dafa nekk ci li nga xam ne mooy la mu gëm mooy xulul kooku mën ngaa comprendre ci gis yàlla mu am lu mu ci jublu wala mu lay wan
wala lu muy gis waaye ka nga xam ne moom tamit moom moo jax waratu wujud am na leen lu mu gëm mooy xaqiqatul muhammadiya mooy dalaa gis ne li yëpp zaahir la mooy ne yow ñun Muhammad gi ñuy wax di nettali jële ci moom sax ba tey bañ egg ci moom Muhammad googu am ne faatu na ñun Muhammad googu noonu nekkut moom mooy Muhammad dëgg Muhammad gi al xaqiqatul muhammadiya googu ñoom suñ ko kashfe su la fannaawoo ba egg fa da ngay xam xaqiqatul muhammadiya leer googu da nga koy gis da nga koy xam da ngay jëm moom da ngay jàkkaarloo moom day wax ngay dégg ndax soo jëlee ci ki xam ne mooy kii jëm ci benn tariqa tijaani moom day génne mbir yëpp fa la rogalaat jëlee ci moom ndax moom mooy xaqiqatul muhammad mooy mbir mi dëgg te xaqiqatul muhammad mooy mbir mi dëgg mooy xaqiqa gi ala kulli xal kon ki nga xam ne moom moo egg ba xam wala ba kii mooy egg ci al maarifa nga xam ne mooy gis mooy dafa jànnoog mbir yi moom léegi mbir yi dafay rogalaat direct moom te jëlli dafa am lu ko daf koy feeñu xaqiqa daf koo feeñu mooy jëmmi yàlla gi da feeñ ci day feeñu ci moom melokaanu yàlla day feeñu ci day feeñ moom lañ tuddee ak tajalli kon moom léegi fa muy jëlee fa muy tibbee wute naag man mii fi may tibbee man ci kaw laay yem rek nan qaala fulaan aaya bi nang sàngam di aaya ci zaahir nii rek te comme ne leneen lu nekk sa suuf noonu looy wan soo delloo ci seeni téere soo jëlee alfutuhaat almakkiya naam wala mawaahibu sarmadiya naam wala alfusuus day gis ne suñuy tekki aay yàlla day jàpp ne ñii lii wax ni daa wan ay chinois la ñuy tekki parce que dañoo la ñuy tekkee aay lu wuteeg la aay wax da koy contre parce que ñoom la ñu jàpp ne mooy yeneen yi dañoo ñëw daal di nëbb la ñuy wane nekkut loo xam ne mooy dafa wuteeg wala day ñëw làkk mbir yi yow foog nga initié wu pour lakkate ko soo ko lakkatee rek ci gis ne lu bari nga jàpp ne nii ci zahir bi le contraire bi la far la nga jàppee jul la nga jàppee woor la nga jàppee nangam contraire bi la nga jàppee kufur sabar mooy tawhid la nga jàppee shirk mooy tawhid la nga jàppee tawhid mooy shirk mais pour nga xam loolu foog nga egg ñoom fii nga xam ne egg nañ ko mooy maarifa gii nii maanaam moo tax dañuy wax naan ki nga xam ne mooy charaan da ko yëndi ci الطبقات الكبرى وإذا بلغ العارف مقام الكمال فليس له الإسناد لغير ما يظهره الله فيه من العلوم mu ne ki nga xam ne kon mooy nit ki aarif bi su eggee ci mooy murid bi dem na ba egg aarif ba dekk ci mat mu amatul isnaad amatul lu muy fu muy ñëw di fa jafandu amatul sanad diwa jax diw nangam déedéet moom li muy am rek mooy la yàlla la mu koy feeñal lay feeñ ci moom la mu koy won xam ne foofu la ñu rawante nag mooy ci xam ne fu nekk xam nga moom sifaat yi moo dajalli ci moom wutee nag xam ne daat bi moo dajalli ci moom da ngay dem ba yëg ne moom xaqiqatul muhammadiyya moo tax Ibrahima Niass taxaw ci vidéo bi ñëpp seetaan mu taxaw ne moom mooy Muhammad léegi comprendre léegi noonu mën a taxaw naa kii dafa wala am lu ko jàpp dafa mandi waaye dafa mandi ci seen islam sax dañ koy wax dafa mandi waaye daaw ne Muhammad mooy nii man maay Muhammad mooy xaqiqatul muhammadiyya waaye fekk ne doo ku taxaw mën taxaw ma yàlla su ma taxaw may Muhammad du la tiital wala boog du la bett dëgg waliw bi ci ñoom mooy ki nga xam ne yakunu indahu ilm mooy dem xam-xam goo xam ne xam ngoo gu muy doon yakshifu bihi alxaqaiq yandur axwaala muridihi fi llawxi almaxfud yaclamu ma jaaz wa ma wajab wa ma istaxaal mooy dëgg waliw bi mooy aarif bi mooy nga xam ne bokk ci xawaas yi moom dëgg moom fa mu am xam-xam goo xam ne dafay koy wuril daf ko koy wuññil digg yi nga xam ne mooy mbir yi digg alxaqaiq pas mbir yi feeñ waaye mbir yi nëbbu moom da koy xam mooy kon li nga xam ne moo aju ci murid bi moom da koy gis ca lawxil mahfuz moo day xam li dagan li war ak li nga xam ne moo mënta nekk moo léegi xam na ko yenn saa yi xam googu noonu lu mu koy jëlee mën na doon cay gént
mën na doon yaqazatan googu nag mën na doon ci loo xam ne daf koy dégg, mën na doon ci loo xam ne daf koy gis day jon ak moom, mën na doon loo xam ne dafay nekk ci li nga xam ne mooy xolam. foog ñu ñëw ci ñetti mbir yooyu yi nga xam ne kon léegi ki nga xam ne mooy aarif yi moom jàppee na ko da koy xamee mbir yi. ko leer nañ ci jiitu mooy xaqiqa, dàq nañ xaqiqa, ñu leer nañ ci alquran fii nii li ñuy tudde xaqiqa amut. leeral nañ fii naam ci jotaay yu jiitu li aju ci li nga xam ne mooy fanna ak li nga xam ne mooy wahdatul wujud ak al-ittihaad wal xululiya wal xulul. léegi li nga xam ne mooy des na kon mooy ñoom yoon yi nga xam ne sax lañuy jaar di wax xam loolu ñu wax ne dañ koy xam ñoom yoon yooyu sax suñ fa taxawee xool ci alquran ak sunna naka la ñuy xamee ne lii nii du mbir bu jóge ci yàlla sunu borom. moo dañ jël ñetti yoon yi mooy dégg gi ñu li ñuy dégg, la ñuy gis ak li rot seeni xol. la ñuy dégg, la ñuy gis ak li ñuy rot seeni xol mooy xeetu mukaashafaat yooyu. nañ bàyyi la nga xam ne moom la ñuy génn suñu leeralee ci alquran ni muy gisee nga xam ne ñoom dañ yaqadatan nekkul manaaman dañ koy gis, la am nañ koy dégg seeni nopp wala am ne moom mooy rot seeni xol. loolu suñ ko nettee ci alquran ak sunna lan lañ fay fekk. jëlee nit ki li muy dégg mënut a génn mbir yi mooy mu dégg loo xam ne yàlla sunu boroom daf ko wax, wala mu dégg loo xam ne ab malaaka moo ko wax, wala mu dégg loo xam ne ab jinne moo ko wax. jinne yi dañ leen di xaaj ñaar, jinne yi nga xam ne ay muslimoon lañ ak jinne yi nga xam ne ay shayatin lañ. wala mu dégg li nga xam ne mooy alxayawaan an naatiq moo ko wax, ay ab animal yoo xam ne day wax muy nit. kon nit bi moom lañ tegandale nekkul mooy iskaal bi. nit mën a dégg li nit di wax mu dégg ko, loolu moom la ñëpp xam. li des mooy ndax nit mun naa malaaka mun na wax ak moom, ndax nit jinne mun naa wax ak moom, ndax nit yàlla subhanahu wa taala dina wax ak moom directement. mais balaa ñu ci loolu fa ñu leeral benn mbir mooy ne yàlla sunu boroom moom rek moo xam al ghaybul mutlaq mooy kumpa lu nëbbu yàlla rek moo ko xam d'une manière absolue. kenn peegut xam-xamu yàlla sunu boroom. lii mbindeefam yëpp xam suñ ko dajalee dindi wut lu toll ni tokk ndox ci xam-xamu yàlla sunu boroom. yàlla sunu boroom moom rek moo xam xayb. li koy firnde mooy alquran. suñu dellu alquran da ka fay fekk ne yàlla sunu boroom nekkul sax lu muy daa bokk mu nga wax ne da doon nas. mooy fi ne xayb ne la xaybu mutlaq wal xaybu an nisbi. xaybul mutlaq lañ xaybul nisbi mooy loo xam ne ñii ñoo xam ne mën ko man mi instant yi fi ma nekk nii xam naa li fi nekk, ka nekk ci ginnaaw miir bi ma nekk nii mënut a xam ne nekk fii. kon xayb la ci moom waaye nisbi la. yëpp nit ki mën naa xam mbir fële ñëw xamal la ko yow moom lam la xamal te xamalu ko ñeneen ñi, loolu xayb la ci ñoom ba tey xayb bi kon nisbi la. waaye xayb mutlaq mooy xam xayb bi xam li fi fekk yëpp nga xam ko, xam ne dara ump la. loolu yàlla kese lañ ko saxalal. kon keneen kuy bëggee ñëw saxalal ne moom day xam lépp, dañuy xam ne kon la nga xam lu maarifa. c'est-à-dire fekkee ne fànnaawoo gi jas bi foofu la yóbbu mooy léegi da ngay xam lépp moom. su fekkee loolu nga jub mooy léegi amatul dara lu mu ëmb. foofu lay njëkk a taxaw yow balaa ñu duñu egg ak feew feneen. foofu lay njëkk a xam ne la kon de yow sëñ bi la nga doon wër da nga ko wan ginnaaw di daw. yow jege woo yàlla da nga koo sori. yow eggoo da ngaa wëlbatiku di daw. da ngaa woote woo loo xam ne ku ko woote woo kéefar la bil ijma, yéefar la bil ijma. da ngaa woote woo li nga xam ne mooy xam kumpa. da ngaa woote woo doon yàlla su borom. la fekk ne ku jàpp wahdatul wujud
ku gis ne zaatu xam ne zaatu yàlla day jëlli ci day jëlli ci moom laazimu qawli mooy loolu naam te jàpp ne moom dañ koy wëril mbir yi xaqiqatan xaq yëpp da koy xam day xool lawxil mahfuuz loolu mooy laazimu qawlam mooy ne kooku léegi moom dafa xam li nga xam ne moom mooy xayb donte mën na koo weddi Allah subhaanahu wa taala wax ci alquran qul laa ya'lamu man fi samaawaati wal ardi al-ghayba illa allah suuratu Naml yàlla def ne waxal ne yéen waxal ne kenn amul kenn ku nekk ci kaw asamaan ak ci suuf ku xam li nga xam mooy kumpa ku dul yàlla suñu borom kon xayb kenn xam ko ku dul yàlla suñu borom amaa yash'uruuna ayyaana yub'athuun mu jox la précision ci xayb bi nga xam ne kenn xam ko ku dul yàlla suñu borom mooy kenn xamul ñoom kañ lay dekki kon foofu dañuy yëg ne mu leer ci ne nit ki la muy tuddeel maarifa su fekkee ne maarifa ga lam ci jublu mooy xam la kumpa ba soxlaatul leneen ñu koy nettali dara moom dafay daal di jël mbir yi direct kooku moom weddi na yàlla sunu borom waxuñu dafa egg ci yàlla ko weddi dafa woon ginnaaw yàlla daw wa yàlla wa indahu mafatihul ghaib laa ya'lamuha illa hu moom rek moo yor caabi kumpa yi kenn xamu ko kudut moom moom loolu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di dàqal boppam loolu am na kon nit ki su fekkee da ngaa bëgg a egg moom bëgg a egg fu yonent bi sab yonent eggut xamal ne fa nga bëgg a jëmuloo ci yàlla sunu borom donc yàlla mi ñu waxoon comme ni waxoon ne in tuti'uhu tahtadu yonent boobu moom dafa dàqal li nga xam ne boppam mooy xam li nga xam ne moom mooy xayb moom dafa wax ne yàlla sunu borom dafa wax boog alquran dafa wax ne ko mu wax ne leen xam leen ne man de mënunu sama bopp dara qul laa amliku li nafsi naf'an wala darra illa ma shaa allah walaw kuntu a'lamu al-ghayba lastakthartu min al-khayr wa ma massani as-suu su fekkoon ne xam naa xayb waaye lu ñaawte du ma dal ay dara lu yiw rek du ma dal lu may naqari kon dinaa bari ay yiw wala lu baax dinaa ko bari sama bopp lool te bu lenn loo xam ne dina naqar rek lu may dal man dóor ma lu dul in ana illa nadhirun wa bashir man li ma doon rek mooy dañ may wax yow ma daal di xuppe daal di bëggale li qawmi yu'minun kon fii moom da ngay gis ne kon ba nga bëgg a egg moom yeneen si egg foofu su fekkee ne mooy xam li nga xam ne moom mooy xayb ngir si ci li nga xam ne mooy mukaashafaat yi mooy nit ki su fekkee ne dafay taxaw ne moom dafay am ay mbir yoo xam ne daf koy dégg mën nañ ko booleeg mbiram da koy gis jëlee fa lay jëlee moom dañ koy wax mu daal di dégg wala dañ koy dafay li nga xam ne mooy gis su fekkee ne dafay wax ne mooy la muy dégg moom wax yàlla sunu boroom lay dégg mooy dafay dégg wax yàlla sunu boroom dañuy dellu ci alquran ñu gis ne loolu dafay weddi la alquran wax su fekkee ne kooku woote woo du yonent yàlla sunu boroom moom moo ñu wax ci alquran ci lu leer ne yàlla sunu boroom du wax ak doomu aadama lu dul ci anam bi wa ma kaana li basharin an yukallimahu allahu illa waxya yàlla sunu boroom du wax ak doomu aadama lu dul daf koo waxyu te waxyu googu du jul dañoo dëppoo ne ca ña ko yàlla def mooy ab yonent ku ñu waxyu yonent nga la tàqale nit ñi ak yonent yi mooy waxyu moo tax yàlla sa daan ne yàlla ne ko qul ana basharun mislukum man de nit laa comme yéen rek lu ma wute li ngeen yuuhaa ilay li ma wute ma demee waxyu mooy jamono juñ lay waxyoo mooy ne ab yonent nga kon képp ku woote woo ab yonent nga ku woote woon yàlla da lay wax ak directement imma nga lay wax ñu wax yow waxyu la ñu ne la li ngay wax ni wuute nag alquran ndax yàlla lam ñu xam alquran moo ne yonent rek lay wax moo tax mu ne inna awxayna ilayk kama awxayna ila nuux wan nabiyina min baadi mooy yàlla dafa de kon ñun de
wax yu nan la comme nañu wax yoo nuux ak ngeen ñamu wax ju ci ginnaaw nuux ma ngeen mu yonent yi kon su fekkee ne nit ki dafay woote woon yàlla sunu borom daf koy wax ak moom direct dañuy xam ne kon lay wax ak moom du yàlla sunu borom lay wax ak moom du yàlla sunu borom ndax nit am na leen lu mën a wax nu mu gis kuréel yàlla ñu ne ko waaw ñu ne ko waaw mun naa doonu malaaka mun naa doonu jinne malaaka bi dañ koy dàq ndaxte xam nañ ne malaayka yi ñoom du ñu yóbbu nit ki ci leen réeral du ñëw nit ki di ko gëmloo ne mooy borom bi te du borom la yaasuuna allah ma amarahum yàlla sunu borom du yónni ab malaaka pour mu gëmloo nit que ne moom ab yàlla la kon malaaka dañ koy dàq li ci des mooy jinne ñu dàq jinne jullit ndaxte la ñuy gëm ci jinne jullit mooy ne la ko yàlla sontal digle moom lay def lu du mu doonu faasiq kon lay des mooy ka muy dégg ab faasiq lay doon wala mu doonu sheytaan wa su fekkee daf koo gëm loolu la muy dégg yàlla la kon nit ki mën naa ñëw ne dégg naa du ñu ne dégg na de dégg nga kay mooy egg nga ba dégg waaye la nga dégg mooy lan foofu mooy problème bi ak kan la su fekkee ne da nga jàpp ne yàlla sunu borom moom nga dégg déedéet yàlla dàq na ne bu kenn du ko dégg lu du yonent yi moo yàlla def ne wa ma kaana li basharin an yukallimahu allah yàlla ni muy waxee bashar mooy yonent allah waxyan aw min warai xijaab wala mu wax ak ñoom ci ginnaaw xijaab wa kallama allahu Muusa taklima noonu la yàlla waxe ki nga xam ne mooy Muusa moo lañ tuddee Muusa kalimullah aw min warai xijaab aw wala mu def yàlla sunu borom aw yursilu rasula wala mu jël ab malaayika yónni ko ci malaayika ci yonent bu mu wax ak moom kon yàlla sunu borom daf ñoo tëjal bunt yi ne aqsaam yi moom yonent kese la moo koy wax mooy kon nit ki mënut a egg lu dut mu woote woo yonent ginnaaw yonent yi wala moom ab yonent la kon nit ki su fekkee dafay digg waxi yàlla sunu borom wala boog yàlla day wax ak moom ak nu mu jàpp su jàppee ne wax ji ba waxyu la wala boog dafa koy wax ak moom kii moom ñoom sax dañoo dafa muri xijaab moom yàlla sunu borom nee na wax ak bachar lu dul ci nii yàlla nee na du wax ak bachar lu dul ni waxyu mu yonent yi wala min wara xijaab allahu akbar te moom nag kii moom dafa la woote moom ne moom dafa muri li nga xijaab yi te yàlla nee na du wax ak nit lu dut te la muy wax ba ginnaaw xijaab la te pourtant ki fannaaw moom ne li digg ay mbir ba explication moom dafa jàpp te mburi na xojo bi daf ko muri ba dese benn xijaab desatu fa ba yàlla sunu borom nee na sax yonent yi ñoom la ñuy wax ñoom mi war a xijaab te dafa dàq nag wax ak keneen lu dul ci ñetti anam yi nii ci lan waxyu mooy waxyu la wala mu doon li nga xam ne moom mooy mu wax ak moom min war a xijaab wala mu yónni ab yonent nii la yàlla di wax ak li nga xam mooy yonent yi kon képp ko woote woon ne la ngay déggee mbir nii la ngay dégg kon da doon xaatif bi ngay dégg kooku noonu dafay doon ab sheytaan dëgg la mën a doon du doon malaayka da malaayka du la réeral malaayka yi ñoo xam ne dañoo am yërmande lañ ci nit ñi te du ñuy def li yàlla wuteeg la yàlla sonta la bëgg mu doon lu dul ab jinne wala mu doon beneen mbir mooy loo xam ne xiyal la mooy loo xam ne ci biir nafsi nit ki la nekk jugewu fa nit ki dem ba jàpp ne dafa nekk ca biti mooy nafs bi ci nit ki la nekk naam mooy loo xam ne ci mi ngi jugee ci nit ki ci boppam la nekk génn mu jàpp ne ci biti la nekk fekk ne lépp a ngi ci biir loolu ñu tuddee li nga xam ne mooy nit ki dafay nekk ci ay illusion nit mën na ko li ko yóbbee hallucination bokk wala bokk hallucination li ko yóbbee nit ki mën na doon mu jëlee hallucinogène mooy mu tux yamba wala mu jël drogue wala mu jël lu ko ëpp naan ba andi dina dem ba dégg ay baat di wax fekk benn baat waxul ak moom la muy wax yëpp ci nafsam la mais dafa dem ba mu nekk baat ndax dafa am loo xam ne moom moo perturbé nature am daal di jaxasoo ba la muy wax ci boppam mu jàpp ne ci biti la nekk wala mu doon li nga xam ne mooy benn initiation war yaadu yoo xam ni ki da koy defal boppam mooy dugal ko ci néeg daal di koy fexe ba mu daal di dàq ci moom bépp loo xam ne dafay aju ci xelam lu wuteeg la mu bëgg waaye loolu nag nekkul lu yomb mun naa doon ci mu def ko ci werd di tudd ab mbir
mën naa def mu nekk ci li nga xam ne mooy xiif xalwa ba dàq li nga mooy alaaq yi nekk ci xolam yi nga xam ne moo koy tax mu nekk leneen moo tax ci bouddhisme ñoom ci méditation la ñuy jëmee eggee foofu mooy fexe ba sam xol li nga mbir yi ci nekk yëpp di jaxasoo ko di ko jaxase ba di la pett bi lépp nga dindi ko sànni fële ba concentré wu ci benn mbir kese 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 su boobaa mën ngaa dem ba digg ay baat fekk ne la ngay dégg nekkut ne ci biti la nekk de jugewul lu dul ci sa biir ndax loolu nga bëggoon a dégg nga daal di jàpp ne yow da ngaa dégg leneen nekk ca biti loolu mooy li doon dal lu bare ci ñenn ñi nga xam ne naa seen bopp seen tasawuf waaye ko la lu ci mën a am imma mu doon loo xam ne ci seytaan la jóge imma mu doon loo xam ne ci nafsu nit ki la jóge mu doon loo xam ne da ko wër am na mën nañ koy wër mooy dañ koy wër ci xiifal seen bopp ci tëju ci xalwa ci nekkati di aju ci benn mbir ba fexe ba concentré wu fexe seen xol la cay fees dell mooy mbir ba ñuy tudd da ngay dem ba mbir ba danaan sax jangeet sa kanam moom mooy ñaareelu mbir mi mooy fekkee ne damay woote ci kashf mooy dede lu mu gis la ba tey dee delluwaat ci mbir yi mooy imma mu daal di woote woon ne la mu gis borom bi la nu mu ko mënta firi nag mooy yenn saa su fekkee ne wax dëgg wujud la moom la muy gis rek mooy maarifa rek nga xam ki wax lépp yàlla la wala mu daal di jàpp ne la mu gis mooy xaqiqatul muhammadiya moo ko wax mbir mi dafa la mbir bi di bawoo ba di balloo di ñëw ci ñëpp moom mu ballu ñëw ci moom direct mu gis ko jahratan yaqadatan la manaaman la muy gis imma dafay doonu malaika imma mu doon ab jinne bu baax muslim wala shaytaan wala mu doon li nga xam ne moom mooy naam wala mu doon loo xam ne ci biiram la nekk mu jàpp ne daa doon ci biir daa nekk ci bitim fekk lépp a ngi ci biiram li aju ci malaayika yi la chekk ne dañ koy dàq ndax li tañ koy dàq ne du malaayika booy da malaayika du gëmloo nit ne mën naa xam xayb donte yàlla subhaanahu wa taala mën naa yónne ay malaayika ci ñeneen ñu dul ay yonent comme li ñëwee ci xadis bu wér ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ña nga xam ne ñoo ñu jiitu am na koo xam ne doon na dox dem di seeti ku feebar ab malaaka daal daj ak moom daal di koy li nga xam ne mooy bishaara ak ni mu ñëw ci xadis ñi ko xam ne doon na bàyyi ab toolam am ci doon def lu baax yàlla subhaanahu wa taala yónni malaaka ak li mu ne tele ci soir yi nga xam ne ay malaaka yi ñoo gis ne leen ka nga xam ne mooy que ñi nga xam ne dañoo amoon ay feebar yaram yàlla subhaanahu wa taala daal di faj kon ñu ne ci ay xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay malaaka daal di wax ak ay nit am lu leen xabaare waaye fii nii la ñuy xam ne malaaka du xabaare nit lu wuteeg la yàlla subhaanahu wa taala daal di gërëm te malaaka du ñëw di xabaare nit ci loo xam ne dafa ko fi digal te du bu yenent mu jàppee ko jaamu yàlla daal di koy ñeel déedéet day gis ne la nga xam ne moom mooy sax ci malaaka yi ñëw mooy bishaara lay doon mooy annoncé lay bonne nouvelle ci mbir yu baax yi ñu def toppee ko yenent yi ba ñëw toog di leen nettali ay mbir ñuy gëm-gëm le ñoom ak yenent yi intabih ba ñëw di leen nettali ay mbir yoo xam ne day waxuma sax day wuteeg la yenent yi indi wala sax day jiir lu yonent waaye du doon sax loo xam ne dafay doon loo xam ne dañ koy jàpp naam mu doon yoon boo xam ne bu xaas day doon ñoom ñu mën caa jàpp di jaamu yàlla sunu borom wëliis li nga xam ne moom mooy yonent yi la yàlla subhaanahu wa taala dafa am ñu ma tànn ngir yónni leen ci nit ñi su fekkoon day doxalee noonu kon du am njëriñ mu yónni ay yonent kon ku nekk rek mën naa yónni ci aw malaayka mu wax ak yow kon dañuy écarter malaayka yi wax dëgg malaaka du ñu ñëw di xam leen nit loo xam ne da koy tax mu jàpp ne moo da am xayb te su fekkoon ne sa da ngaa wax ne malaayka lan moo lay naam da fekkee ne kon
xam nga ne malaaka mun nañoo wax ak yow waaye itam ab jinne mun naa wax ak yow naka ngay def ba ràññee ne malaaka la wala jinne la wax ak yow ndax jinne bi nga mën a bëgg ne seytaan mun nañu ne malaaka la kon su fekkee na ngaa woote na malaaka la ki leen ne kii gis ni ab seytaani jinne noo leen di tàqalee kon mënoo ñoo dogg ne ab malaaka laa gis su fekkoon ne am malaaka sax mun na wax ak nit su fekkoon ne suñ dogg ci ne ah yow de kii lim la wax ni dara nekk ci lu bon xatta su fekkoon dañoo wax la sax loo xam ne lu wér la mënoo dogg ne malaaka la soo doggoon ne malaaka dugg nga ci wax loo xamul dugg nga ci fen lu tax ndaxte mënoo ràññi xamoo lu tax naam ndaxte mënoo fexe ba indi lay ci ne kii malaaka du jinne lu du ab yónent moo nga di yónent yi nekkatuñ fa kon su fekkee ne da ngaa ñëw bëgg a fekkee lam la wax sa amul dara lu ca nekk lu bon ñëw dogg ne ab malaaka wax na ma moo jóge sa borom kon yaa ngi commencé dugg ci li nga xam ne mooy fen comme bi nga xam ne suuf bi taxaw ñu dafa gis mbir wax ak moom mu ñëw ne sama yàlla nee na ma ko dan naa ko kadabt kayfa araft noo xamee ne kii nii annahu malaaka noo xamee ne malaaka la ndax xam nga ne na malaaka ñëwee di wax yow noonu la jinne mën nañu wax yow te xaatif boobu ñu wax yow mën naa doon xaatif boo xam ne la mu bëgg ci mooy char naam kon su fekkee ne dafa jàpp ne malaayika la wala bokk wala jàpp ne sa malaayika la su boobaa loolu day doon gisunu ba waaye du dogan ci moom mu ñëw di wax ne malaayika wax na ak man su tàmbalee ne malaayika wax naa man nettali ma jëli suñu borom rek mi ngi dugg ci baabul yi may nar nga mënu koo xam donte ne dañuy xam ne ba mu ñëw woote moom dafay maarifa gi dafay doon moom ilmul xayb ba soxlaatu yonent yi dañuy xam ne ñun du malaayika waaye su fekkoon loolu amuñ ci sax kon du mën a dogg ci ne malaayika la kon buntu bi day tëju kon xam ne day am problème nit ki daan egg daate maanaam doot doon gaaya la ngay wuti dootul gaaya di wuti ay mbir di ñëw di wax ak yow ndax mbir dafay jaxaso mu des mu doonub jinne mun naa doon jinne bi julli mun naa doon jinne bi yéefér su fekkee ne la chekk ne may digal lu jinne ci nit sharia la dina wan ne bul jaamoo yàlla nii wala lii wàcc na la defal nangam wala di xibaare ci ay mbir yoo xam ne ci xayba la comme ñi koy defee gisaane yi su boobaa la chekk ne duñ si sakara seytaane nga gis moo ñëw wax ak yow wala mu doon loo xam ne du malaayika du ab jinne waaye ba tey sa xol la ba woo daal di dellu ba nga jàpp ne mujj gi mi ngi nekk ci sa kanam fekk ne lépp mi ngi sam xol loolu ba tey nekk nit ki di ci eggee mun naa doon mu jël loo xam ne da koy halluciné wu naam wala mu def riyaada def benn initiation boo xam ne moo ci yéeme egg ba egg ca mun naa doon ci tariqa méditation comme ni ko bouddhiste bi defee mun naa doon ci tariqa mu nepp di tudd benn mbir di werd benn mbir nekk ca di ci concentré jëlee tur yàlla di ci concentré ba jéem a fexe ba daal di dindi lépp loo xam ne doon ñëw di ala haqiqa lay nekk ci xolam mu dem ba mujj gi mbir yi jàpp ko ba mu jeex mu lañ tudd woon alfanaan shuhudi siwa ba mu gisatu yëgatu dara mu jàppale si biir bi ngi ci kanamam waaye loolu yëpp kon dañuy gis ne amut lu ca nit mën a taxaw daan na yàlla sunu borom nee na ma moo xam daf koo dégg moo xam daf ko gis kon loolu ñuy tuddee mukaashafaat ci ñaari anam yii nii kon mënut a doon loo xam ne nit ke daf koy def raaya ngir egg ca mënut a doon lu nit di jafandu ba nag far bu war a doon loo xam ne daan xaddathani qalbi rabbi wala boog man fa may jële nekkatut li nga xam ne moom mooy ci nit ñi faatu waaye damay jëlee directement fii ci yàlla sunu borom nañ yemele fii waxtaan ndaxte bi des ci la ñuy jëlee seeni xol mooy zawq wal waarid wala mel noonu loolu dafay laaj leeral yeneen mustalahaat yoo xam ne yenn say sharia daf koy saxal lu ci mel ni al ilham lu ci mel ni li nga xam ne mooy firasa yu mel noonu ngir ñu mën a tàqale bu baax dafay laajte tey kon nañ yemele fii tey waxtaan bi xam ne kon daal musalahaat yi nga xam ne moo ñëwaat tey yëgg ci fànn suñ ko delloowaatee fi nga xam ne mooy alquran ak sunna ak ci xel mu rafet rek dañuy gis ne la chaque ne nekkut lu nit ki war a wër nekkut loo xam ne day eggale nit ki ci yàlla sunu borom wala koy tegtal la muy tegtal sax mooy dum mooy yàlla sunu borom wuuteeg li yàlla subhanahu wa taala bëgg ci nit ki salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh